mii di ma dégg ci biir ëtt bi Mère Awa Diagne mas nañu waxtaan ci Njaañ mu leeralal ma ne ma maam Njaga Fatim Diagne moomu ak Médoune Diagne mi sañ ci Njaañu Médoune ak Matar Diagne mi sañ ci Daara Diagne ca Njàmbur nee na ma ñooñu ñoo bokk ndey ak baay mu ni ma seen waajur mi ngi tuddoon maam Matar Amina nee na maam Matar Amina nag dafa jóge woon gànnaar nekkoon naar bokk ci askan wu amoon doole ci gànnaar waaye bokk ci askan yi nga xam ne dunu woon ay ceddo ay sëriñ lañu woon yoroon ay ndonn ci Makkatal Mukarrama ginnaaw rasulillahi 632 nu yor ndonn yooyu ci ay maam ba agsi ci maam Matar Amina moom yàlla def nag mu gàddaay bi mu gàddaayee nag ñëw Njàmbur la féete woon wax na ma ne ma daal benn jamono Dameel romb na ko doon xare ji nu tegtal ko moom Dameel mu ñëw ci moom sàkk ci moom ñaan Dameel mu ñaanal Dameel dem xare ji am ndam wax nañ ne ndam loolu taxoon na bi Dameel dellusee mu di ko wërlu ba gis ko ci la ko woolu mu ñëw mu ne ko dama bëgg nga wax ma foo bëgg soxna ma dëyal la soxna si nee na ma booba garmi yaa ngi fi woon booba muyoo yi ñi ngi fi woon ay meen la soño yi ñi ngi fi woon d'origine soose lañu booba géej yi ñi ngi fi woon ñoo sant Faal di kër Dameel yi booba gelawaar yi ñi ngi fi woon ay d'origine séeréer la ñuy doon doomu soose la ak doomu séeréer loolu moo doon gelawaar ñi ngi soqi koo ci ku ne wax may sa waali mii ma tudd léegi ci njaajaan bi mu jógee gaabu ànd ak Musa Kuta dib jigéenam bi nu bëggee nangu Saalum ci Eli Banna Moussa tuk séeréer yi danoo wax ne nanu formé benn dynastie tudde ko gelawaar moo tax nu jël Musa Kuta moomu di jigéen bi may ko séeréer bu neex Mbarakoon Joon ca Joal mu am ci Amasiga Joon Amasiga màgg nu may ko Biram Tiga Fay mu am ci tase moomu moo màgg nu yóbbu ko Mbundaañ may ko Mari Ndóor mu am ci Mbegaan ak Mbenge waaye Mbenge dafa dellu Jolof nu jóg ko jëleenum ñuul Njaay mi bokk ak Dawas jëleen Njaay ak Baay mu am ci jëleenum ñuul Njaay mu am ci lan Mbenge jëleen ak Bummi ñooñu gis nga ko foofu la ñu lëkkalee ak Jolof encore ci jëleenum ñuul Njaay moomu mi bokk ak Dawas jëleen Njaay ak Baay nga xam ne beneen histoire la boo xëy boo ko toppee sax da nga ciy génnee askanu ñeseen yi nga xam ne mooy kër Alaaji Abdoulaye Niass mi jur Baay Niass ci Kaolack tey waaye pour wax la lan mooy gelawaar loolu laa ci jublu ndax gelawaar nu ni du fen du wor nu ni boo ci bëggee xam dara nu ni demal ci Buur Siin Kumba Ndoofeen Famak première nga xam ne moom moo rey Maba Jaxu ci somb gëmul woon yàlla daawul julli waaye keroog bi mu nee Maba bés boo ma tooñee danaa joteeg yow ca bu ma joteeg yow du baax bi ko Maba tooñee ànd ak ceddo yi gis nga ko bi mu xeexeek moom somb da koo daaneel ci somb ci 1867 le 18 juillet loolu beneen histoire la ndax loola sax moo indi sababu Serigne Momar Anta Sali tuxoo Saalum ñëw sanc Pataar ba Serigne Touba tey nu di ko tudd ci dëkk bu sell bii di Njaañu Njaga tey Alioune Badara loolu moo tax maam Matar Amina bin ko tegalee jigéen yooyu mu laajte luy seen jukko garmi yi mu njëkk a laaj dañ koo wax ne ko ah garmi day jukkoom moo xiinu wax sa tayam ndax mën naa xëy wax ngoon mu deñ mu ni kooku ab sëriñ munu cee jël soxna ku mu laaj ci néeg yi rek nu wax ko seen jukko munu ma cee jël soxna ba yàlla def mu ni waaw néeg bii nuy wax gelawaar mooy ba néeg ñu ne ko néeg boobu day ay séeréer lañu ci soose lañu ci meen waaye séeréer lañu ci geño waaye ñoom da duñu fen duñu wor mu ni kon nan ma ci jox soxna lii moo ko booleeg moom Matar Amina lii moo ko booleeg soxna Fatim Diouf moom mas naa ko wax sax ci bisu Serigne Njaga Jaañ ndeysaan yàlla guddal fanam keroog bari na ñu xaw a jaaxle ci biir waxtaan bi waaye Serigne Njaga moom xam na Serigne Amar xam na ndax boo mandee alxuraan man di xam-xam ca loo wax muy dëgg kooku mooy affiche alquran bu mat sëkk li mu doon ca jukko jooju soo ko nattee ci ñoom xam ne dëgg-dëgg jukko yooyu rek moo nekk ci ñoom boo ne leen jàkk xam ne man di nanu alquran soo ne leen jàkk xam ne xam nanu xam-xam waaye soo leen nee jàkk xam ne loolu la wax dana nu ko def loolu mooy jukkoy njaañeen
loolu moo indi Fatim Diouf ji nu ni Gelawaar ba tey demal ci buur Siin Kumba Ndoofeen Fadem moo seedeel Serigne Touba booba ana garmi yi fi newoon ana soño yi ana géej yi ana ñi doon tuumaal sëñ bi ne Daaru Marnaan ay fetal la fay dajale ngir xare exemple rek pourtant buur Siin Kumba Ndoofeen Fadem bukkul ak fa mag moom moo jug ne man ki ma gis jaral na ko mu garanti mantoom ca booba manton moo ndomba tànk sous-préfet wala gouverneur ñoo yem mais daf ko garanti woon pour mën a seede ci jëmm ji mu gis pour wax ne daal ku maandu la ku fonk boppam la ku topp li muy topp la ba gis nga ko tey buur Siin Kumba Ndoofeen Fadem moomu ba tey boo demee jaxaaw ña nga koy màggal ci jëf jooju nga xam ne jëfoon na ko ci gouverneur jëfoon ko en Saint-Louis waaye àndoon ko ak i nawleem kon Njaañ maam Njaga Fatim Jaañ Fatim ji lii moo ko indi muy Fatim Diouf moomu nga xam ne maam Matar Amina mi ko jël da cee am nag Njaga Fatim am ci Medoune Fatim am ci Matar nag dem sanc Daara Jaañ ca Njàmbur ñooy seeni bokk soo demee ci kër gi yaakaar naa ni da nga fa fekk jombul ñu waree Daara Jaañ ñëw ci ëttu Njaañeen waaye soo demee kër Medoune Jaañ it yaakaar naa ni da nga fa fekk ñu fa waree wala ñu waree Njaañ dem ci diggante ñaari pays yooyu loolu mooy maam Njaga Fatim ak doomi baayam yooyu maam Njaga Fatim nag moom fekki woon maam Matar Ndumbe jàngal Mouhamadou Lamine Sarr jàngal Serigne Njare jàngal maam Makhtar Ndumbe maam Mara Mbakke jàngal Serigne Sayer Diané sa xewar Fatma mii sañ ci Cilmaxa ak ñeneen bari nanu macha allah boo ko doon wër ci réew mi ci ëttul islam yu bari muy kër Alaaji Malik muy kër Baye Niass muy kër Serigne Touba muy kër maam Bu Kunta Njaasaan foo ca dem da nga fa fekk tombu maam Makhtar Ndumbe mi nga xam ne ñooñu ñëpp mun leen formé kokki kenn ku ne mu sancal la waaye mu ni Njaga Fatim nag sancal ca bu ma sori loola moo waral Badara bi mu ñëwee moom maam Njaga Fatim moomu nu gën koo xam ci Matar Diagne mu fekk si nag jàmbaar yi nga xam ne ñoo sanc njëkk muy al Ndumbe Alsaan mi jiite woon province bi ak Alsaan Binta Ja ak Sala Jaxeer bi mu ñëwee nu daat koy dalal féetale ko ak Sala Jaxeer mi nga xam ne moo yoroon les affaires religieuses bi mu toogee nag ba dallu ba ñaari at 1682 nag ci la nu ko booleeg ku ñuy wax seen jarbaat bu ñuy wax Massafe Diop moomu nag moo ànd ak moom nuy dagg xarañ mi ak garab yi di dagg aw yoon ba maam Njaga Fatim ñëw ci lieu bi nga xam ne moom la soxla woon ginnaaw bi nu tàmbalee càmbeen fii dëkk bi nekkoon di dagg ba ñëw fii nga xam ne tey fi la Njaañ nekk ci jumaay Njaañ ji ak looro gi fi newoon mu ni fii baax na ma safet daat koy daggal bërëb yooyu ba mu leer mu sanc ko bi mu ko sancee nag le lendemain sëriñ njëkk di ñi nga xam ne ñoo maamu ci Sala Jaxeer ca yor wàllu alxuraan ñëw nag def ay délégation ñëw di ko seet si wax na ni bi ñu ñëwee nag nu defal ko ay néeg yu bëree bëri ci période boobu vers 1682 mu commencé nag jàngale alxuraanam tranquille sëriñ njëkk nag di ko observé di ko seet si di ko bàyyi xel ba yàlla dogal nag nu jël seen doom bu ñuy wax Anta Dikke Njaay nekkoon sœur ci Njaak Faali Njaay ak Njaga Maam Dimba Njaay moom nag lañu ko jox soxna mu am ci fekk booba wax nañ ne sax nekkoon na mag ba nu jàppoon ne dootul am tuut tànk waaye bin ko joxee yàlla def ci barke mu am ci ñaari doom ku ñuy wax Njaga Anta Dikke ak maam Moussa Anta Dikke ñooñu ñooy ñi nga xam ne tey boo dikkee Njaañ ñooñu ñëpp ñoom ñaari doom yooyu ca meenu ci njëkk ñooñu ñoo composé tey askan wi nga xam ne ñoo dëkk tey ci Njaañ kon lama leen la woon munoo waxtaane Njaañ ci munoo tàmbali woo njëkk Njaay ndax njëkk mooy li njëkk waaye ñoom ñoo dalal Serigne Njaga Fatim ñoo ko jàppale ci saayir ñoo ànd ak moom
téele ko ay tànk ndax kuy ñëw di sancub dëkk di nitu yàlla ànd ak ñaari donga képp ak sa waajur wu jigéen kon yaakaar naa ni ci zahir am nañu la jàppale te ñi ko jàppale ay buur lañu doon am seen cër ci réew mi jëloon seen cër ci réew mi ba cër boobu nag ca lu nu jël seen cër dagg ca lanu am daggal ko nag maam Njaga Fatim mu sanc nag bërëb bii nga xam ne tey macha allah moo fi nekk ba léegi barkeel lool Cheikh loolu moo indi sancu Njaañ bu ko defee nu déglu xalam tuuti mën a dellusiwaat ci li nga xam ne mooy waxtaan wi. Ndeysaan Alioune Badara lii mooy dëkk bi nga xam ne mooy Njaañu Njaga Njaañ nag nekk fi wax nan ni maam Njaga Fatim meññi fi askan woowu mu fi meññi di njabootu maam Njaga Anta Dikke Jaañ ak maam Moussa Anta Dikke Jaañ xam naa ñi ma gën a xam famille bi suñu ma déggee dana nu gën a indi nag ñi mu jur ba agsi ci njaboot gi fi xam ne tey ñoo fi nekk waaye daal maam Njaga Fatim nii la ko sancee sunu baay Mor Mbóoj yàlla yokk leeram mi ngi may nettali ci waxtaan bu nu mas a def booba maa ngi rajo Daaru Muxti di liggéey ak Mbaye Guèye Sylla émission boobu sax Serigne Amsatou Mbacké ndeysaan def ci bégoon ndax daf ci doon jàngal lu bari ba Mbaye Guèye Sylla boole woon ma ak moom ci émission boobu nga xam ne sama baay bu baax boobu defoon na ko di maam góor gi Mor Mbóoj mi ngi wax ne ci jamonoy maam Ibra Xayta Jaañ nag mu ne ci la Njaañ yaatoo nii mu yaatoo ndax nee na booba Njaañ ñetti buntu kër képp la woon muy Mbañ Sàmba mi nga xam ne mooy ñi sant ñang nga xam ne ñooñit dañuy ñibbi Afe Jolof bokk ci askan yi nga xam ne tey soo demee kër Maam Maaram Mbakke ñooy meen ya soxna Awa Ñang mi nga xam ne moo jur soxna Mbakke Awa Ñang ak Ibrahima Mbakke Awa Ñang waaye tey soo demee ba tey ci kër Maam Maaram Mbakke Cerno Fari Mata xëri Mbakke ngañ ñang Sofiyatu waaye Sofiyatu aram mbokk soxna Njaay mais soxna Njaay moomu ba tey day ñibbi Jolof kër Alburi Seynabu ba tey albureet day dellu njëkk Njaay kër Alsan Dumbe ak Alsan Binta Jak ak Sala Jaxeer Baay Moor di ma wax ne aale mboojit mooy askanu mboojeen wi nga xam ne moom it bi nga xamee ni waroon na doon barak ci waalo xëy na nu xañ ko nguur gi mu gàddaay bi mu gàddaayee moom it la ñëw bi mu ñëwee maam Ibra Xayta moom it daggal ko moom it maam Njaga Fatim ci jamonoom lanu ko sancaloon mu daggal ko dagg bi mu ko daggal ba gis nga ko loola moo indi macha allah tey boo demee Njaañ gis askanu Mboojeen woowu macha allah dëkk bu rafet gi nga xam ne dëkk nañu ko waaye dëkk ko nag ak ñii nga xam ne ñoo sant ñang ca yàlla dogaloon ñoom ñëpp ñu nekk ak Serigne Njaañ muy maam Njaga Fatim ba yàlla dogal ak dogalam ba gis nga ko tey soo demee Cheikh Alioune Badara njëriñ yooyu rek nga fay fekk kon macha allah ñetti buntu kër yi Baye Mor nee na ma moo doon Njaañ Mbañ Sambaat yàlla mayoon na ko kattan mayoon ko doole ci jamonoom mu juge ndéem bari jur lool am doole buur yëpp wekk ko mu doon bërëw mu fit moom it bi mu ñëwee dëkk ak maam Njaga Fatim nu ni bi nu demee ci jamonoy maam Ibra Xayta ku nu sone la ci bërëb rek Mbañ Sàmba dana la jëli bu la jëlee indi la ci moomeelu Njaañ ba tey gis nga ko ñi Njaañ yaatoo ba sant wu ne nekk fa tey kenn ku ne sanc fa ànd ak maam Njaga Fatim ci xéewal gi mu yoroon ak baatin bi ko yàlla joxoon ba Njaañ tey boo koy natt ci région de Louga bokk na ci dëkk yi nga xam ne benn dëkk bu tolloog moom jamono mënoo ko ëpp ci population wala nga ëpp ko ci baatin
yi nga xam ne yàlla doon na ko séddale wax nañ ni nag bi nu demee ba loolu am vers 1867 wax naa ko léegi mabba daanu Serigne Momar Anta Sali daati jóge Saalum ñëw sanc Pataar foofoot Serigne Momar Anta Sali bi muy ñëw Pataar ñu bari bàyyiwuñ ko xel waaye dafa doon fekk si mbokkam bu ñuy wax maam Mbëñik Anta Mbaay Mbëñik Anta Mbaay nag moom la fa doon fekk si Mbëñik Anta Mbaay moomu wax nañ ni moo jur Débbi moo jur Ousmane moo jur Awa Mbaay soxna Awa Mbaay moomu moo meññi ma Buso Awa Mbaay nag mooy maam Ahmadou Buso mi nga xam ne moom meññi soxna Jaara Buso mi waajuru Serigne Touba Xaadim Rasuul gis nga ko loolu moo indi woon Serigne Momar Anta Sali bi mu àndeek Lat Joor ñëw dem dëkk wetu kër Amadou Yàlla ci ay bokkam ci wetu ngiro ba mujj mu sanc benn dëkk bu neex lay jeena jox ko ñi sant Jeng tey ñoo ko yilif ba loola amee ca bëggut a soreek Serigne Momar Anta Sali booba fekk na mu di ko laddante ci lislaam fekk Lat Joor day doog a tuub ca Saalum loola moo waral Serigne Momar Anta Sali dem sanc ak mbokkam ma di maam Mbëñik Anta Mbaay moomu tey soo ñëwee Njaañ ak li wër Njaañ bari na macha allah ay bokkam yoo xay nii tey boo dikkee Njaañ da nga fa fokk askan yooyu nga xam ne Mbaay la nu sant ay tukulóor la nu Fuuta la nu bàyyi ko di ay affiche alquran waaye Mbëñik Anta Mbaay yàlla mayoon na ko mu nekkoon ku ñàng koo xam ne nii buur yi ak dameel yi wegoon nañu ko ci melakaan bi mu meloon ci baatin ak ni mu meloon ci doole ba kenn ku ne joxoon na ko cër yàlla def nag wax nañ ni 1867 la Serigne Momar Anta Sali ñëw 68 nag la Serigne bi doog a jóge Saalum ñëw fekk si ko foofu ci Pataar yàlla def nag booba Njaañ nekk ci dëkk yi njëkk am jumaa ci réew mi wala su fi njëkkuta am jumaata mën naa ni gox bii nu nekk ci région de Louga ci jamono yooya Njaañ bokk na ci dëkk yi nga xam ne xamee woon nañ ni moom rek moo fi yoroon juma Serigne bi tamit daana tàmm ajjuma di ñëw Njaañ di julli si ci jumaay Njaañ ji bu dikkee tamit lu bari xew na ci bërëb yi mu doon wàcc ak fi mu doon tagaan waaye li ko ëppaloon solo rek ci baatin mooy bu nodd bi jógee mu ñëw ànd ak ñoom julli su jullee ba pare daati delluwaat ndànk Pataar def na ko ay yoon ci ay jamono ba 1872 ci la toll nu ni am na téere xam-xam yu mu soxla woon bi ci gënoon a siiw muy téere bayaan ndaysaan barki démb rek Serigne Afia Diagne maa ngi koy sant ñu ngi dajee dëkk bii di Cilmaxa mi ngi ma ci dimbali ci sax foofu di ma ci leeral ci téere bayaan boobu ndax ñu bari daan wax dalil waaye moom mu dimbali ma ci muy téere boobu ñuy wax bayaan bokk na ci téere yi nga xam ne soxla woon na ko ci jamono boobu ca booba liy bëgg-bëggub sëriñ bi mooy bëgg-bëggub sunu borom moo tax benn guddi wax naan ne sunu borom Baye Mor Mbodj moo may nettali loolu de nee na tëdd na Pataar guddi gént sunu borom wax ko ne ko téere yooyu ngay wër dëkk boobu ngay dem Njaañ bu fa jug téere ya ko yor ma nga gànnaar waaye dama la koy tàggatele mu doxee gànnaar fekk si la Njaañ Cheikh Mouhamed yi daali la tudd wax na ni loolu sëriñ bi jàpp na ko waaye muy julli si Njaañ rek ba benn bés benn ajjuma ku ñuy wax Ibra Marema Jaañ nekk maam ci askanu njaañeen yooyu wax nañ ne daal saafante na ak moom ci waxtaan ba di ko xibaar ne ko am na naar bu jóge gànnaar bu yor ay téere xam-xam yu bari Cheikh Mouhamed yi daali la tudd nu ni loolu bokk na ci sëriñ bi xel mi dem ci la mu déyante woon ak boroomam mu doog a ànd ak moom ñëw fekk si ko fii nga xam ne mooy jàkkay naar foofu la Cheikh Mouhamed yi daal di nekkoon ànd ak ay doomi baayam macha allah yoroon fànn téere yi nga xam ne moom la sëriñ bi soxla woon ba wax nañ ne foofu fa la déyoo téere alquran yu bare bari téere xam-xam yu bare bari yi mu soxlawaan waaye rawati nag téere bayaan boobu wax nañ ne tamit foofu fa la ko alaaji Cheikh Aljuma Ba fekk booba moom it mi ngi tuddoon Malal Ba yàlla defit bi mu jugee Rum de kër Alpha Ousmane ñëw sanc loodooy ci garab ga ci mbokkam yooyu di gétt ardo mu ni am na leer gu may gand ci sama kanam mu laajte nu ne ko benn naar day fi def jàkka ànd ak i bokkam benn ajjuma nag ñëw na fa moom it tombe fa ak sëriñ bi Baye Mor Mbodj nee na ma Ibra Marema Jaañ